xoolal léegi sama passeport bi la ma laaj noonu ma jox ko ko voilà passeport boo xam ne bi ma jógee ko Sénégal sax yaa mu ngi à jour gis nga noonu da ko jël delloowaat ma ko laaj xale bu jigéen bi voilà gis nga mais noo def daal dina ci yóbbu kenn moom loolu la bëgg moom gis nga samay verre la may wax tekki ko noonu gis nga ngeen ne noonu gis nga waaw boobu laa ko wax ne ko defal attention nag lii agression la te fii am na ay caméra am na lépp ci la retourné waat moom gis nga ko te ay policier lañ nii la coow li demee voilà gis nga day forcer dugg ba ci comptoir bi dugg ba ci biir sax gis nga voilà gis ngeen leen noonu ni la affaire yi demee gis nga noonu mu demee kooku sama sœur la ci biir lañ ko fekk laaj ko passeport am moom gis nga ne ko kaay dem nii la demee gis nga moom tamit dañ koy yóbbu gis nga nii voilà ci la ne xaal rek coow baaxul bàyyi ma topp leen ma suivre leen gis nga gis ngeen maa ngi noonu génn ànd ak ñoom gis nga ci ba xoola agressivement xoolal lii Maroc lay xewee benn dëkk bi ñuy wax Tantaan gis ngeen ñi génnee ci biti sax li fa jot a xew moom mënu ma leen ko expliquer parce que caméra bi ko génnee gis nga lii daal la mbir mi def voilà donc lii rek laa ne woon adduna bi yëpp dinañ ko gis